salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk bi jaay Cheikhuna Ahmadul Khadim ak yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Diaga 7 Pro TV waa comme nañ ko daan defee yéen rek ci baatu wolofal noonu la ñuy àndaatee yéen ci yóbbalu safar waa kon nag mi ngi noonu ñoo ngi ci fukk ak benn ci weeru safar waa kon ba léegi Baye Mbacke Mboup waa kon Baye Mbacke Mboup kan mooy Cheikh Issa Diène Cheikh Issa Diène borom Diène rek la gën Baye Bara Diène nag Mbacke Diène borom xay mbayaar moom Cheikh Issa Diène moom mi nga xam ne moom la Serigne Touba joxoon digal ci mu tabax jumaay njaareem moom moo liggéey jumaa ji ba jébbal caabi ji Serigne Touba Mbacke jot dafa julli ci kanamal Cheikh Issa Diène moom Serigne Touba Mbacke seexal na Cheikh Issa te Issa Diène doon nañ Cheikh bu jàmbaare ko xam te ni liggéey na liggéey bu mucc ayib moom Cheikh Issa Diène borom Diène ak lëgën Baye Bara Diène ak Mbacke Diène borom xay mbayaar jërëjëfe Bamba kenn xamul Bamba kenn xamul Serigne Bamba doon Cheikh yi mu seexal dañuy mat sëkk ay Cheikh booy seexal yeneen Cheikh yóbbalu safar ak Serigne Mbacke Mboup bu leen ko wuute la voix de la paix et de la solidarité de l'espoir. door fa kàlla macha allah Baye Mbacke Mboup waxtaan wi mën na sëkk mën na matale na waa kon nag ñi ngi fas yéene ànd ak yéen ci safar si ci fukki fan ak juróom di ñaanalaat Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool ànd ak wér kon nag ñoo ngi leen di jox dig daje ba suba ak jàmm ci yeneeni waxtaan wi nag ñoo ngi ciy ànd ak Diaga Pro 7 TV ak Sene Pro TV kon nag abonné leen aimé leen partagé leen ndax ñu gën a mën a wéyal liggéey bi kon nag ñu yend ak jàmm. Diaga 7 Pro TV, la chaîne qui vous donne des informations en temps réel et qui ne vous sépare plus jamais.